suñu borom mi ñu bind li mu wax ci alquran lépp nag mi ngi ko jaarale ci ndawam li mu yónni te wóolu ko muy muhammad alayhi salaatu wasalaam te nee na képp ku bëgg ak njub tegu ci yoonu dëgg na taxoog topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne wa in tutiihuhu tahtadu wa ma ala rasuli ila al balaaxul mubin kon kooku mooy suñu royukaay ci diine te moom la yàlla wàcce ci moom alquran ngir mu xamal bindeef yi tàqaleen leen diggante dëgg ak i neen ba noppi feeñal ak xuppe ci nit ak jinne ci mbugalum yàlla tabaraka allazi nazzala alfurqana ala abdihi li yakuna lil alamina nasiran allazi lahu mulku samawati wal ard walam yattaxis waladan walam yakun lahu sharikum fi lmulk wa xalaqa kulla shay